taxno ko be adanga dingirabe. Assalamualaikum warahmatullah. Degen ak Diaga TV. Assalamualaikum. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen yéegu waaye macha allah maa ngi nuyu kilifa yëpp di nuyu soxna yi jamono bi ñu toll léegi bu ñu la liggéeyee mënuñu laa jot ñu fexeel la bu ñu la fexelee mënuñu laa jot ñu tuumaal la yàq sa der ba koo romb mu la koy xoolee tuumakat yi pexekat yi sosalaate yi ne leen wóor ne àdduna du benn fan de gis nga àdduna soo bàyyiwul guddi di nga bàyyi bëccëg ku nekk rek di nga am sa bés ndax bu ñu la tuumalaay mënuñu la jot fexeel la ñu la fexelee mënuñu la jot liggéey la mënuñu la jot kañ ngeen di noppalu temps boobu ngeen di def ci nit ñi def leen ko ci seen bopp temps bi ngay jël di ko yàqee nit wallahi def ko ci sa bopp xaj na ci yow xaalis bi ngay yàq di ko def ci nit wallahi xaj na ci yow du la amal benn njëriñ parce que ki ngay xeex ki ngay tuumaal ki ngay fexeel yàlla moo ko sàkk la kon xeexuloo kooku de yàlla ngay xeexal mooy yow ki ngay xeexal am na doole de te nga noppalu macha allah Degen ak Diaga TV di ñaanal yàlla ñaari woy dewlu yoonu yal na leen yàlla yërëm te xarale àjjana suuf sedd seen kaw seen mbokk bi la si sedd raani asalaamaaleykum Ibe ka taxno ko be adanga dingirabe otan ko nyesire xamare be kayani si sedrane si sedrane